mbokk bala ngaa seetaan vidéo bi abonné wul ci Akasa TV ngir yee képp ku tëx te na tëx moo tax mu fëx dox ba nëx. fekk fa di leen woo li nga xam ne mooy doj wi nga xam ne fi la gaalam gi teeree woon muy juudiyu ba alquran ne wastawat alal juudiyu moo nekk ci frontière u Suuriya ak maanaam Turki seen frontière ba foofa la gaala yonentu yàlla nooxin nga maanaam teeree woon moom nag nitam ñi dañoo nekkoon nit ñu am doole nekk ñu bon di jël noox di ko saaga di ko sànni ay xeer di ko dóor bu dóor ya méttee tamit moom du xaat di ñëw ne yàllaa ma yónni ñu nekkaat te di ko léemu ko gudd fan la wax naa la ko yàgg gi mu yàgg ci nitam ñi di leen woo ak jooy yaag métit ya moo tax ñu koy tuddee noox mi ngi bàyyi ko ci naaxa ya nooxu nuuxan waaye turam dëgg moo doon yaskuru rek yaskuru la tuddoon waaye yàgg jooy ak yuuxu yaag ca nit ña moo tax ñu tuddee ko noox bi li xewee nag mu yàgg ci lu mat junney at yu manqué juróom fukk ca nit ñu bon ña diirab li mu fi yàgg lépp juróom ñett fukki nit ñoo ko gëm ñeent fukki jigéen ak ñeent fukki góor foofu moom parité am na fa goo xam naa kenn ku ci nekk ak sa soxna la woon ñeenti doom la amoon ñett ñe ñoo ko gëm kenn ka gëmul ko ki ko gëmoon mooy Kanaan ak Yaafis ak Saam ak Haam ñeent ñi la amoon waaye Kanaan moom gëmul ko woon moo waxoon ne sa awi ila jabalin ya'simuni minal maa'i kooku mujj na alko kon liñ cay déggee ku baax lum la jur nga doyloo mbaaxam nga te jéemoo baax ca baaxam nga soo lëggee boo dexee safara rek baax mënta paase ab yonentu jur la ku baax bu nekkee sa sëriñ te jéemoo baax ca baaxam nga soo lëggee du la jariñ dara safara rek ku baax bu lay denc nekk sa jëkkër te jéemoo baax ca baaxam nga waaye foo toll naan diwa may denc te baaxoo ca baaxam nga soo dee ëllëg safara moo tax yàlla léeb na ci ñaari léeb yonentu yàlla noox ñaari soxna la amoon benn baa nga safara yonentu yàlla luut ñaari soxna la amoon benn baa nga safara te baax mënul passé ab yonentu di la denc kon nag ku baax bu la juree wala mu denc la wala nga ànd ak moom na nga jéem a profité ca mbaaxam nga loolu moo lay jëriñ su ko defee loolu rek boo ko defee da nga noppalu kon nag nooxa ngoog nitam ñaar ñu ko yónni woon yëpp tënkal naa la ko léegi nag mu def nag ni yàlla war a alagee nitam ña li ci aju moo tax mu ne kazabat weddina xawmu nooxi niti noox ña al mursalina yonantu ya pourtant benn yonantu rek la muy noox waaye yonantu yëpp ñoo bokk mbir kenn koo ci weddi nga ñëpp moo tax mu jamoo ko id qaala ba waxee lahum ñaan leen aquhum seen mbokk ma ci askan nooxun mooy noox ne allah tattaqun lu taa ngeen teet bokkaale inni naka man rasulun ndaw laa aminun buhóor lakum ñeexal leen fattaqu na ngeen ragal laaha yàlla wa atiuni ngeen topp ma neex naa topp ndax wa ma asalukum laajuma leen alayhi ci jubal gi ma leen di jubal min ajrin ci genn payoor min ngi dafa dolleeku in ajriya déet sama payoor illa ala rabbil alamina lu dul mu war yàllaay mbindee fi li may liggéey yàlla rek moo ma ko mën a fay waaye yaakaaruma ngeen fay ma dara fattaqu kon ragal leen laaha yàlla wa atiuni ngeen topp ma lii kay leer na lii la yonentu yàlla noo wax nitam ña comme moom déclaré leen reer na déclaration bi leer na naññi nañ ko yónni woon ay mbokkam lañ mu ne leen bi ma fi juddoo ba léegi mosu leen maa xam ci caaxaan mosuma koo wax mosuma koo jëf mosuma koo fas ni ma hóoree ci saahir ni la ma yàlla hóoloo ci baatin jox ma risaalatu pour ma jox leen ko ñëw leen ngeen defaru te nag neex naa topp ndax li ma leen di jubal laajuma kenn dara te li ma am mën naa koo bokk ak yéen kon nit ñi boo leen bëggee jubal teg leen ci yoonu siraatal mustaqim bu leen laaj dara bu ñu la yéenee jox la nag jëlal waaye nag bul laaj kenn dara bul teg tamit sa dund gi ci ay pexe rek te loolu moo bëri léegi ci jamono ji sonal nit ñi dugal fii rek ci la nit ñi nekk maam Xaadimu Rasuul laajoon nañ ko haddee ji ñuy lekk nag mu ne garab gu meññ bàyyi ko ba mu ñoral boppam tàbbil boppam nga jël lekk fekk yaa ngi ci garab ak lislaam bi di ko liggéeyal mu fekk la ci ron garab ga nag waaye nag bu ci ut lonk wala ngay ut bant di jéem a daali doom bi nit ñi nag passé nañ foofa léegi garab gi sax la ñuy jéem a daali soo amul sens yow mooma dinañ la laaj teg la ay mbir yoo xam ne da nga mujj sax dootoo mën a demati foofu la adduna toll moo tax kon mu ne wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin yonent yëpp lii lañ wax ñëpp lii lañ wax laajuma kenn dara lu ñu yéene ba jox ma ko nag sa yëfi bopp la waaye nit ki bu la yaakaaree nga yaakaar ko dëgg du fa nekkati ñu ngi la yaakaar nga dindi ko yow yaa ngi yaakaar mu jox la su ba dëgg du fa nekkati Haaji Maodo Malick suñu mag mu sëriñ Abdul Aziz danay wax ne am na ñoo xam ne fi àdduna toll boo dend ak ñoom sax bul xasanu ndax boo xasanoo ñu foo ne da nga yëkkati dara jox leen mu ne foofa àdduna yegg na fa te loolu jar na bàyyi xel wax na dëgg kon nag lii la yonent yàlla noox wax leer na noox nag bi mu waxee lii déglul la ko ni sañ na tontu
xaaloo nitam ña ne ko anu'minu ndax danañu dëggal laka ñaan la wa tabaaka ta mbir moomu topp na la arzalu nañu suufe ñi gën a ñàkk solo ci dëkk bi yore métier mi gën a bon ñoo la topp xaala mu ne tatatta li tax ñu topp la dara du dara dañ lay mottalikoo rek ndax diine mottalikuwaay lañ ko def dañ lay yokkoo daraja rek xaala mu tontu ne wa maa ilmi déet sama xam bi maa kaanoo la ñu nekkoon yaamaloon di ko def liñ ma toppee xaw ma ko ndax man togguñ ma seen baatin seen saahir rek la ma yàlla topp mu teg ne ko in xisaabuhum déet seen a réglé muy seen mbiram baatin illa ala rabbi lu dul mu war sama borom law tashuruna su ngeen xamoon loolu du ngeen leen ayibal gaa yi ne ko nag li fi des mooy soo bëggee ñu topp la gaa yi ñàkk solo yi amuñ dara dépense sax amuñu ko seen yëre yu ñu sol baaxut de dàq leen ñu sori ñu ñun patron yi mën a ñëw jage la mu ne déedéet wa ma ana déet man bi taaridil mu'minina may aji dàq jullit ña in ana déet man illa nadirun lu dul ma nekk waaraatekat mu biinun bay aji biral ak waare lii de la wax xaaloo gaa yi ne ko la in lam tantahi boo daytalul sa waare gii di ñu xoo yaa nooxu yow noo la takkuuna na da nga nekk minal marjumina bokk ci ñun jam ña danañ la jam ci ay wax yu ñaaw wala ñu jam la doj ba nga dee lii xam nga métti na ñu yàlla mos a jox dëgg yëpp ñu bëgg a lancer dëgg ji bëgg nit ñi dund ko mosuñoo am jàmm kàddu gu bon gu nekk dañ la ko teg danañ la dëkkale foo dëkkalewut danañ la xas danañ la jëw danañ la ayibal te fekk dëgg rek ngay wut def nañ ko yonantu bi wax nañ ne njabarkat la dem nañ ba ne buxaaba la dem nañ ba ne nangam du wax dëgg dem nañ ba ne lu ne wax nañ ko mu jigi ñeen nañu ne benn nopp la benn nopp rek la ku njëkk ca noppam ba yaa ko moom yàlla ne dëgg la benn nopp la waaye nopp la boo xam ne yiw rek lay dégg yiw rek waaye du dégg yëfi caaxaan kon mbooleem ku mos a baax bëgg a baaxal nit ñi amatoo noflaay da nga sonn ci àdduna sag noppalu ci àllaaxira rek lay doon waaye fii mënoo fee noppalu fu ne dañ la fa dëkkat wax ju bon ju nekk dañ la ko wax waaye su boobaa nag yàlla gën di yéege say maqaama gën di yéese ñi lay wax ju bon ñi doon yéese yonantu bi fuñ jëm ñëpp alku nañ noonu tamit Omar ibnu Xataab Aboubacar Ousmane gaa yu baax yi demee ñoo ngi leen doonu tamit noonu la àdduna mel kon lii la yonantu yàlla noo ko wax lii la ko yëfeem tontu léegi nag ñàkk na yaakaar ci ñoom wax dëgg yàlla ku sax ci benn place di woote junnee at yu manqué juróom fukki at amuloo lu dul 80 personnes juróom-ñetti fukki nit mu jigi mu ne yow yàlla sax juróom-ñetti fukki yi ma am ak néew soo leen bàyyee ñu jaxasoog ñi ma amul danañ dem ba yàqal leen kon nag rabbi la tadar ala al ardi min al kafirina dayaaran yow yàlla tawal rek indi aragal ma nit ñi foofa nag yàlla ne ko sa nit ñi ci ndox laa leen ni alak demal nga yett gaal defaral gaal noox nag commencé defar gaal ga nit ñi di ko romb ku ko romb ree ko waxoon nañ ne dof la xanaa léegi dof gi sotti na léegi gaal naka lay mën a dawee ci jéer yi te fii amul géej foofa amutoon géej moom rek mu sëgg ca gaal gay defar rek di dóor rek di monter ponte ya di dóor sax ci ne in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxaruna wallahi yéen a ngi may ree waaye li may liggéey bis bu sottee man danaa leen ree waaye la muy liggéey ba mu paree yàlla ne ko usluk fiha min kulli zawjayn isnayni sa gaal gi xeet wu ne dugal ci ñaar ya nag nit ñi bokkuñ ci ndax nit ñi mën nañ juróom-ñett fukki nit mu def ko ñetti étape benn étape bi njanaaw yi benn bi bàyyi ma yi benn bi nit ñi mu ne nag njanaaw yi boo fi gis tey pitax mu góor mu jigéen picc mu góor mu jigéen ñëpp rek xaj yaag golo yaag bàyyi ma yeeg yent yi dara tardewut lépp a dugg waaye benn bu ci nekk ñaar rek ñaar yooya ñoo dem ba meññ li fi nekk tey moo tax yàlla moo mën a barkeel juróom-ñett fukki nit ñooyu tey ñoom meññ tey juróomi milliards yi nit ñi maanaam juróom-ñaari milliards yi fi nekk tey ci àdduna bi lu teg tuuti juróom-ñett fukki nit ñoo leen meññ loolu yàlla rek moo ko man ak ñi dee ak ñi fi dox ci diggante bi kenn xamul nuñ toll léegi nag bu pare gaal ga xeet wu ne mu dugal ci ñaar xeet yëm dugaloon ñaar tey moom nga fiy gis xeet yooyu yëpp nag danañ dugg aljana maanaam buñ dumee aljana yàlla mbooleem rab loo gis ci àdduna bi ci diggante njanaaw yi ci diggante mala yi lépp lu yonente yàlla noox dugaloon ca biir gaalam nga rek suñ demee aljana dañ ko fa fekk tekki wu ne dañuy ñun boobaa yàlla dafa ñuy bégalee ñu bànneexu ca loola xam nga am na ñoo xam ne gis ay rab rek bànneex la ci ñoom ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne bu yoree kër foog mu wut ay xar yar ko yàlla ne defal na xar ci aljana am na koo xam ne bëy la ko yàlla na too am koo xam ne ganaar am koo xam ne muus am koo xam ne ay pitax am koo xam ne caku yooyu yëpp dañ koy fekk aljana ba mu mooy golo amul aljana xaj tamit du fa dugg waaye lu dul xaj ba li nga xam ne moo toppoon ashabul kahfi waaye yeneen xaj yi nga xam ne dañ koo liggéey pour mu dugg aljana amu fa Cheikh na Tidiane ko wax ci Jawaahirul Maani mu ne mbaam xuux tamit du am aljana juróomi rab la lim ne yooyu duñ leen fekk aljana
ñett yi ma lim ci lañ bokk waaye yeneen ci des yëpp nag dañ leen fekk aljana ñu bokk ca yéen ñuy bànneexu waaye tamit buñ ne mbaam mu ne mbaam tamit bokkul ci du dugg aljana waaye mbaam moom Xusayru ma nag moom mbaam spécial la li mu ànd nit ko baax moom yàlla dana ko baaxal mu dugg aljana kon dama bëgg a wax ne rab yi ñuy bind yi fi nekk yi ñuy jël di leen dugal aljana amul ci lu dul juróomi rab yooyu rek ñoo dul dugg aljana waaye nag ci biir juróomi rab yi am na ci yeneen rab yoo xam ne dañoo ànd na ku baax ñooñu foog ñu dugg aljana donte bokkoon na ci yuñ setti mu mel ni xaj bi ak demee ni Xusayru yoog mbaamam maag yu mel noonu moo tax mu ne xaaloo ñu ne ko annu minu ndax danañ dëggal la ka ñaan la wa tabaaka ta mbir moomu topp na la arsalu nañu gën a suufe ñi xaala mu ne wa maa ilmi déet sama xam bu la neex nga def ko istifham sax maagi bi maa kaanoo lañ nekkoon yaxmaloon di ko def ndax dañ may mottalikoo wala gëmuñoog yooyu yëpp xaw ma ci dara yàlla saa yu yónnee nit ñu gën a ñàkk alal gën a ñàkk xam-xam ñoo koy njëkk a nangul nit ku baax koo gis mu sa woote tamit ñi ñàkk xam-xam ñi ñàkk alal ñoo njëkk a wuy ji waaye nii mujj ñëw wala duñ ñëw sax mooy patron yi ak borom xam-xam yi ndax xam-xam xijaab la kiiraay la alal tamit kiiraay la man du ma fi nekk yore alal di topp lii ci yorub dara man du ma fi nekk di ko topp loolu ngay dégg moo tax mu ne in xisaabuhum déet seen ak rek le ilaa ala rabbi lu dul mu war sama borom law tasxoru la doonte xamoon ngeen loolu du ngeen leen ayibal mu xasaf ko muy jawaabu law li dafa koo xasaf wa ma ana déet man bi taaridil muminina may aji dàq jullit ñi dañ koy déggee bu la yàlla dimbalee nit ñi topp la topp xemaleel ñi la topp ñëpp bul seet ci am ak ci ñàkk waaye jël ñi am yëkkati leen ca kaw jël ñi ñàkk wàccee leen ca suuf te booy seet ñi ñàkk ñoo gën a am pas-pas loolu tamit baaxul moo tax mu ne wa ma ana bi taaridil muminina in ana déet man illa naziru lu ma nekk aji waare mu binun ngi aji biral ci waare xaaloo ñu ne ko la in lam tantahi boo daytalut yaa nooxu la takkuuna da nga nekk minal marjuumiina ci ñun jam ña de xaala mu ne rabbi yow sama borom inna qawmi naka sama nit ñi kazabooni kan loo nañ ma faftax yàlla nga atte bay nii sama diggante wa baynahum ak seen diggante fatan ak atte gu leer naññi su ko defee nag wa najjini yàlla nga ma musal wa man ma'i ñi ma ànd ak minal mu'minin ci way gëm ña yàlla nag musal na ko ne fa anjaynaahu musal nañ ko wa man maahu ak ñi àndoon ak moom fil fulki ca gaal ga mashuuni ga di guñ feesal ci ay mbindeef suma axraqnaa topp labal nañ baxdu gannaaw bañ leen musalee baaqi na nga des ña inna fi zalika naka nekk na ca xisaab noox ni yàlla alagee nitam ña musal ñi mucc ña la ay tan kaawteef guy fekk kart nag yàlla waaye wa maa kaana nekkut akasarum li gën a bëri ci ñoom mu'minin di way gëm way na rabbaka naka borom sax la huwa moom al asiisu mooy aji not ci nguuram ba mën a xalak yéeféer ya arrahimu mooy aji yërëm ja ba mën a yërëm jullit ña kon yeewal leen teg seen baaraam foofu ñu jàngal yonentu yàlla Suaybu moo mujj ci juróom benn wala juróom ñaari yonentu yi doon yàlla tudd ci saar wi tuddoon na yonentu yàlla Noox ak nitam ña tuddoon na yonentu yàlla Ibrahima ak nitam ña tudd na yonentu yàlla Huud ak nitam ña tudd yonentu yàlla Saalihu ak nitam ña tudd yonentu yàlla Luut ak nitam ña muy juróom bennelee xisa bi ba tey tuddoon yonentu yàlla Muusa ak Firawna ak nitam ña muy juróom ñaareelee nag saar wi ci tëjee ko ci xisaab yonentu bu baax bu sedd bu amoon ak laabiir bu jéggi dayoo muy yonentu yàlla Suaybu nag boo ko seetee alquran tudd na ko fukki yoon ak benn turu yonentu yàlla Suaybu fukki yoon ak benn rek la ñëw ci alquran Suaybu ku ñuy tuddee Nuwaybu moo ko jur Nuwaybu Ubaydu moo ko jur Ubaydu Madiyana moo ko jur Madiyana moom nag lañ daan Madayin moom yonentu yàlla Ibrahima moo ko jur moo nekkoon foofa ca Madiyana mu sanc ñu ne moo sanc sax dëkk ba fa la nekkoon ñu mujj yónni fa yonentu yàlla Suaybu moo tax nga jàng alquran ne wa ila Madiyana axaahum Suaybu kon dëkk biñ ko yónni woon maamam moo ko sanc di Madayin nekk doomi suñu maam Ibrahim moom nag ci ñaari façon aw nit yu bokk benn jikko ci lañ ko yónni woon yónni nañ ko ci waa Madiyana waaye yónni nañ ko ci ay gaay yu dëkkoo woon foofu ci benn xuur benn lu ñuy tuddee got muy place bu bëri ay garab yu sëq ñu koy tuddee aykatu ñenn ngi jàng laykatu ñaar yëpp baax na baat bi boo ko seetee ñeenti yoon la ñëw ci alquran sax moom baatat aykatu wala laykatu dana ñëw ci xijri dana ñëw ci xaaf waaye ñëw na fii tamit ci suara yi su ko defee dana ñëw tamit ci saat ñeent yi rek ngay fekk baatat laykatu ci alquran
ci saat ci xaaf ci xijri ci suara kon ci ñaar ñi lañ ko yónni woon mi ngi mel ni daal yónni nañ ko ñu dëkk Bawal waaye yónni nañ ko tamit ñu nekk Saalum mu nekk ñaari gox yoo xam ne lépp ci loo xam lañ ko tegoon ñoom ñaar ñooñu nag ñu yónni woon ko muy ahlu Madiyana ak waa Aykatu ñoo niroo woon ay jikko ñetti jikko lañ jikko woon yàlla dal ci seen kaw bi ci njëkk dañoo nekkoon ay agresseur ñoon agressé nit ñi yore seen paaka yore jaasi di taxaw ci place yu lëndëm yi ku ñëw nga yore dara ñu nangu ko soo bëggee jaay taxaw ne du ma ko joxee nangam ak nangam ñu jël sa bakkan kon ndeke mbiram agressé yàgg na fi ñooñu ñoo ko daan def mu nekk jikko ju bon jël faat bakkanu nit ñi léeg-léeg sax portable jàmbur rek nga rey ci nit léeg-léeg nit ki 1000 francs la yore nga jaaree ci faat bakkanam te kooku mun na am la mu taxawee woon këram lu rëy rëy la nga jël nit di ko rey comme ni ngay reyee xar loolu kon seen jikko la bi ci tegu ay commerçant lañu woon waaye seen jëflante ci commerce dafa ñaawoon képp kuñ mos di jëndanteeg jaayante rek jaar ci sa kaw buñ daan peese dañuy fexe ba jël bascule bi ñu bloqué ko nga xam ne mën nga cee teg lu bari te du daanu ñu jël loolu lépp muy àq doomu aadama yi ñu lekk ko su fekkee dañuy natt tamit pot yañ doon nattee buñ koy jaayee du nekk pot yu fees pot yi duñ baax dañu am lu ñuy def ci biir pot bi te loolu may wax commerçant yu bari xam nañ ko mais tey bu ñuy jaayi boo xoolee bascule ba léeg-léeg boo ronoo nga xool ci suuf gis benn dambitu móol am loo xam ne tamit tabaarakallaa buñ ko ci tegee dañuy feese bay bëgg a dee te fekk dara du ci am bi ci tegu tamit am nañu ne dañ doon jaamu bant jaamukatu garab lañ woon nga jël ay garab di ko jaamu rawatina waa ashabul ayka ñetti jikko yu bon yi nag nekk ay agresseur en même temps di jaay njaay ma nekk njaay mu bon nekk ay client ku ñu mën a jaar ci sa kaw boole koog di jaamu garab looloo waraloon yàlla yónni ci ñoom yonentu bu ñuy tuddee Suaybu mu ñëw jéem leen a teg ci yoon ba sonn ñooñu nekk ñu bon ne ko walaw la rëhtuka la rajamnaaka dañ laa rusee sa mbokk yi rek waaye bu fekkoon nekkuloo nit ko ami mbokk ñu dal ci sa kaw dañ lay rey dañ lay jam ba nga dee ci lañ déggee ne nit ki lu mën di am na am ay mbokkam ku xas am sa mbokk ñàkkoo dara waaye loo mun di ñàkk boo amee say mbokk tamit tabaarakallaahu ñàkkoo dara loo mën a am soo ñàkkee say mbokk amoo dara moo tax gis nga soxay boobu la nu buwatu goy rëyeeg di saala gaag may gaag mën a ñaan gaag yépp lañ ko rusee woon ba daluñ ci kaw mooy mbokkam ya walaw laa rëstuka la rajamnaaka kon kenn ku ci nekk na nga gën a jàpp sa mbokk fukki loxo gën a tafu ci ñoom bu ñu amee soxla nga taxaw ci bu ñu amee xew nga taxaw ci xew bànnee xew safaan ba soo amee nganta nga joxe sa ngante gi la mën a tax a teew yaaram yi dañuy wax ne taqoowal say mbokk nit ku taqoowut ak mbokkam moo kuy dem di xare ji te yóbbuwul ngànnaay ñooyal kuy dem xare la yóbboo ngànnaay da nga neex a duma kon loolu moo doon seen dalkat loolu moo doon seen problème commerce nag dana ko ci wax dafa am fukk yoo xam ne wala booy commerce war nga koo moytu soo bëggee baaxle bëgg a baaxalaate na nga moytu ndiku di gëñ ci marchandise mi waat naa ne gëñ naa ci nangam laa ko jëndee maa ngi gëñ ne fay nañ ma ci loolu fay nañ ma lu ëpp loola baaxul yonent bi nee na mën naa yokk bénéfice bi waaye day gotti barke ba barke nag du jëmm waaye lu mu nekk ñu xam ko bi ci tegu booy commerce bëgg li ngay jaay yàlla def ci barke bul fen lu mu métti waxal dëgg waaye client bi ñëw fay la prix nga ne ko yaa ngi sama biir ba tey de génn góoba de xaw ma kañ la lay génn fekk génn na la bu yàgg wala nga taxaw ne ko fay nañ ma ci lu ëpp loolu waaye yow dama xamul nu ma lay def rek yooyu yëpp te fekk du dëgg daganut bi ci tegu tamit bëgg a tromper nit ki ci sa làmmeñ wu neex taxaw ne ko boo gisee mën la koo jaayee ci lii yow da ngaa bokk ci kër gi rek ma ne bëri na ku la bëgg a dugal ci kër gi fekk da laa bëgg a rendi dëgg léeg-léeg ñu dugal la ci kër gi te boo amul chance mu rendi la maa yow dañoo bokk kër gi ñoo bokk sëriñ bi ñoo bokk nangam ak nangam loolu lépp bëgg a teytu fu mu mën a jaar ba jaar ci yow bi ci tegu bul wor ci jikko nit ki ñëw soxla dara ci marchandise nga wan ko échantillon boo xam ne première qualité la mu ne la indil ma ci quantité nga dem joxe deuxième qualité bi su boobaa wor nga ko ci jikko wor ci jikko tamit bokk na ci marchandise mi ngi koy jaay am na ayib te xam nga ko yow ci sa bopp mu nekk loo xam ne mbott mu dee ci say loxo la waaje bàyyi koo fale xamu ca dara rek nga gaaw
ba max ko marchandise ma génn ca def ko nag kaañ boo xam ne bu rëy la mën na laa indil gaañ lu marchandise mi am ayib lu ci mën di nekk donte soo ko waxee waa ji bàyyi wala boo ko waxee lam mënoon dut ko ci mën a fi wax ko lii dëgg loolu la lislaam wax moo tax yonent bi mos naa toog gis benn waay danaan wër ci marché yi seet jaay ni ñuy jaayee ak ni ngi toogee bu fekk benn waa ji mi ngi jaay dugub waaye yonent bi jël loxoom dugal ko ci biir saako bi ndeke daal li ci biir saako bi yëpp dafa tooy li ci kaw rek moo wow yonent bi ne ko lii nag mu ne ko asamaan si la dafa taw ci kawam mu ne ko mais nga jël li féetee kaw féetale ko suuf naka lay asamaan di mën a tooyale li ci suuf bàyyi li ci kaw kon nga yëg ne commerçant yi léegi-léegi mu xaw a doy waar mu ne tamit su fekkee da ngay jaay piis di maanaam ngay mété rek di amee mètre bi métrage bi na fekk loo xam ne lu baax la lu jub la comme niñ la sartalee bascule bi tamit métrage bi na tegu ci yoon mat maanaam loolu ñu tuddee mètre wala su fekkee beneen safaan ba lañ koy tuddee tamit mu mat ko xaw ma yar yooyu yëpp na fekk mu mat ko waaye bul ko jaay te fekk loola manqué na ca bi ci tegu na nga moytandiku riba bu nit ki ñëwee di la leb bul jëfandikoo moom ci riba mooy mën naa laa lebal 5000 fay bu weer wi dee boo ma koy fay 6000 nga may fay wala mën naa laa lebal 1 million suñu bàyyee fii ak 6 mois boo ma koy delloo teg ci 200 000 wala 150 000 yàlla nee na riba dafa niru luy yokk waaye luy wàññi la saraxe ak maye ak leble te yàlla rek tax dafa niru luy wàññeeku waaye luy yokk la yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqa xam nga yore woon téeméer leble ko ñu fay la 600 francs dafa niru luy yokk yore téeméer yëkkati 250 wala 200 ya maye ko saraxe ko dafa niru luy wàññeeku yàlla ne lii niru wàññeeku mooy ak yokkute lii niru yokkute mooy ak wàññeeku kon booy jaay yëpp maanaam nga moytandiku ko yonent bi dafa bëggoon marché yi ñi ci teg yoon ba Omar ibn Xattaab mu tàng mi la jëloon marché Madinatul Munawwara teg ko ci loxoom moo doon yore marché ba ci lépp lu ñu war a jëfandikoo ca marché ba moo koy xool lu ñu war a jaay lu ñu war fa jaay leen lu nekk lu ñu koy war a jaayee ak ñi nga xam ne dañuy nekk ay client dugg ca biir ak yooyu yëpp Omar a koy réglé mu ne ndaw marché buy tàng duñ fa jaay sàngara duñ fa jaay yàpp mbaam xuux duñ fa jaay drogue duñ fa jaay lépp loo xam ne bu ko doom aadama yoree mën a lor nit ñi duñ fa jaay ay xar yoo xam ne dañ ko rey te maanaam seetuñu médecin bu ko xool ndax amewul jàngoro duñ ko jël tamit di ko reen di foo xam ne bu duñ faa yegg jël loola leen ya nekk ci nañ ko war a muuree nit ñi lekk ko ak lenn ci lekk mbedd yi nga jëlee ca lekk ko jëlee feebar yooyu yëpp dañ ko war a moytu alquran bàyyi bu dara kon nag yonentu yàlla Suhaybu la yàlla yónni woon ci ñii ñu yore melokaan yi weddi yonentu yàlla Suhaybu ñaanal leen yàlla ni leen bu leen ñaanal yàlla xam nga lan moo dal seen kaw tàngoor yàlla ji teg semaine boo xam ne dafa tàng kenn mënul sol yére mu jigi mënuñ sol sax ay vêtements ngir tàngoor bi sa dàll wi boo ko solee sax tàngoor wi lakk ko mu jigi tàngoor wi dem bay ñori seen deru tànk yi ngir tàngoor suñu demee nëbbuti ci seen néeg yi toog fa foofu gën a tàng ñu dem ci ron garab yi mu tàng tàngoor wi dem na ba ndox géej gi mujj na di ñiis boo jëlee potu ndox léegi teg ko ci sa véranda bi wala nga teg ko ci saal bi léegi balaa teg 3 minutes 5 minutes tàngoor wa miisal ndox ma kon mooma ndox doon mooma tàngoor jéggi nag ayow ba tàngoor wi mele doon ci ñoom nag mu di mat semaine yàlla ji xëy rek rëdd benn xiin benn niir wu ñuul ko mu ànd ak sedd nag ñoom ñëpp ñu kontaan sedd bi ñëw leen ñu wootante ñoom ñëpp ñu nekk ca roon niir wa muy upp ngelaw lu neex ñu kontaan ni haza aaridun mumtiruna yàlla ne déedéet bal huwa mastaajaltum bi xiirihun azabun alim ba ñëwee ba tiim niir wa rek ak ñuulaay gaag ndox mi maanaam muy sotti mu ànd ak tàngoor ak mu ànd ak kon sedd ngelaw la kenn ku ci nekk di féexlu ba nooyi war rek niir wa tàkk seen kaw ñoom ñëpp ñu dee ba mel ni yow mu jël kawar dugal ko ci safara ni mu koy lakkee bi niir wa tàkkee noonu la ñuy seeyee ñoom ñëpp kon noonu la yàlla alagee ashabul ayka waaye su fekkee nag Madiyana moom xaacug jibril yàlla dafa def jibril mu xaacu leen ñoom ñëpp ñu alku fa asbahu fi daarihim jaasimina kon ñoom ñaar ñi lañ ko yónni woon waaye ñii dañ leen alag ci niir ñii ñu alag leen ci xaacug jibril ñooñu ñooy maanaam nitu yonentu yàlla Suhaybu ya kon nag mën ngaa teg sa baaraam ma firi ko wax naa la kon jaar-jaar yi li ci aju moo tax mu ne kazaba weddina ashaabu laykati mbooloom gott ba al mursalina yonentu ya gott booba ma yónni woon yonentu yàlla Suhaybu bi mu demee weddi nañ ko buñ ko weddee rek weddi nañ Moussa weddi nañ Isa weddi nañ Sayyiduna Muhammad ndax yonentu yëpp ñoo bokkul lu ñuy wax ñoo bokkul lu ñuy woote kenn ko ci weddi nga jëm waliyu yàlla yi
kenn ko ci weddi nga ñëpp da ngay bokk bëgg ñëpp fu la yàlla féetaleeg tamit na nga sonn ca waaye bu mu tax nga ayibal kenn soo ayibalee keneen koo jàpput ki nga jàpp sax doo ci jëriñu moo tax mu ne kasaba weddina ashaabu laykat yi mbooleem gott ba almursalina yonantu ya id qaala ba waxee lahum ñeexal leen Shuaybu yonantu yàlla Shuaybu ne allah tattaquuna lu taa ngeen teet bokkaale yàlla inni naka man rasulun ndaw laa aminun bu hóor lakum ñeexal leen fattaqu na ngeen ragal laaha yàlla wa atiiuni ngeen topp ma ci li ma leen di digal naqarihuma topp ndax wa ma asalukum laajuma leen mi dégg nga àllemi ci jubal gi ma leen di jubal min ajrin ci genn payoor in ajriya déet sama payoor illa ala rabbil alamina lu dul mu war yàlla ay mbindeef yi rek moo mën a fay di ci tegu ay commerçant ngeen waaw foo na ngeen matal al kay la natt gi na pot yi fees na pot bi baax wala takoonoo bu leen nekk minal muxsarina bokk ci ñay pertal ña bu leen pertal seen moromam doomu aadama wasinoo na ngeen mandaxa yéen ñiy peese bil qisaati ci baskil al mustaqim bu jub kocc na balance bi baax jub la ca war a nekk yëpp nekk ca wala tabxasoo bu leen pertal naasa nit ñi asiyaawum seeni mbir yi bu leen jël xaqi nit ñi foo biyee ngeen tasaari ci dëkk bi tasaari ko ci marché bi ñu ko téye di loru foofu lañ di njëkk di tasaari foo biyee ci marché yi nit ñi di ko yor di loru wala taxasaw bu leen yàq fil ardi ci suuf mufsidina mbir mu ngeen di jéggi dayoo ci yàq xaalul mu akkat la su ko defee kon yàq ga mooy di agressé nit ñi di faat bakkanu nit ñi di jël seen alal wattaqu na ngeen ragal la fi buur ba nga xam ne xalaqakum moo leen bind wal jibilata ak mbindeef yi awali nañu njëkk ñi te jiitu woon Noox Adama niti Moussa yaag Isa yaag Ibrahima ñëpp yàlla leen bind te ñooñu dañ weddee seen yonent yi alak nañ leen kon nag bàyyi leen xel ci lii ma leen di wax man yonent yàlla Shuayb weddi nañ ko mujj nañ àll ko wax naa la ko ciw niir yàlla ji jékki-jékki rek def niir ngi ñëw naan niir wu sedd wi ba ñëwee ba ronu niir wa rek niir wa tàkk ñoom ñëpp ñu seey mujj àll ko xam nga loolu mbugal métti métti ba léegi nag li la yonent yàlla Shuayb bu wax li mu wax leer na waaye nag déglul la ko nitam ña tontu ndaw wax ju baax ndaw wax ju rafet ndaw wax ju yéene ñi lay déglu baax waaye déglul ni ko gaa yi tontu qaaloo nitam ña nee nañ ko innama anta daal naka yow minal musaharina da ngaa bokk ca ñuñ bëri luñ njabar ya bi maanaam masawrina sa xel mi neexut wa ma anta déet yow illa basarul ngay mindeef mi sunaa kem ñun nit rek nga doo dara nit rek nga wa innaka lay mbir tey mbir timit ñetteel ba narunnu ko njort nañ la minal kaasi bi na nga bokk ca ñuy kàcc ña li ngay wax sa du dëgg kon ñett ci weddi lañ ko def sa xel mi neexut demal nga defari sa xel mi bi ci tegu nit rek nga mënoo passé nit da ngay lekk da ngay naan da ngaa yore soxna yore kër ñun tamit ñoo yore ay soxna yore kër yore suñuy dépense nit rek nga mënoo koo passé bu ñu fontoo bi ci tegu tamit li ngay wax dara lañ ci gëmul ma nafqahu kasiran mimma taqul li ngay wax dégguñ ci dara buñ yemoon ci lii sax doy na ñi wax léegi li xale góor yi wax léegi su fekkee yow yaay yàlla sawal doj yaakaar naa ñu ngi koy wax léegi moo tax dara beesu lii léegi ngay dégg wax yëpp lu ñu waxaat rek la waxoon nañ ko bu yàgg yonentu yàlla Shuayb la gaayam njëkk a taxaw ne ko su fekkee yaay yàlla tawal doj waaye bu fekkee mooy yàlla tawal doj duhut yàlla waaye jubóo nag yàlla ba ñu waxee loola de jubóo gi mu jubóog yàlla yaakaar naa taw na doj bi niir ñu ñëwee ñuul ñu naan haza aaridun mumtiruna ba niir wa tàkkee seen kaw yaakaar naa taw na doj kon nit ko jubóog yàlla ba ne ko yaay yàlla tawal doj wóorut mën ngaa alko moo tax ñu ne ko fa asqid na nga rotal alay naa suñ kaw kisfan dogit mina samaay ci asamaan su fekkee yaay yàlla tawal doj dégg nga de na nga rotal doj suñ kaw in kunta ndem nekk nga mina saadiqina bokk ci ñu dëgguña kaala mu ne rabbi sama borom alamu xam na bi maa taamalu li ngeen def tahdid la li ngeen def yàlla xam na ko soo yoree sa doom mu nekk ci kër gi di dox ak jubadi wala mu koy wax wala sa soxna wala sa surga nga woo ko ne ko li nga nekkee ci kër gi da ngaa foo ne xaw ma ko soo amee xel rek dana tiit fa kasabuuhu weddi nañ ko fa axasahum jot na leen azabu yawmi xullati mbugalam bisam niir moo leen dal innahu naka moom kaana nekk na azaba yawmin di mbugalam bis azimin bu màgg a màgg bañ ne ko comme yaay yàlla tawal doj ñu toog rek wenn niir ñëw gannaaw tàngoor wa di upp ngelaw lu sedd ñëpp ñëw ronu niir wa kaay leen niir wi ah yàlla ja taw waaye lam taw baaxul ci ñoom de safara la sotti rek seen kaw ñoom ñëpp ñu àll bu ko defee ñenn ña di waa Madiyana Jibril xaacu leen suuf yëngatu ci seen kaw ñoom ñëpp ñu dee su ko defee ci la yonent yàlla Shuayb nag moom déparé fa tuxu dem Makka am na ñu ne foofa ca Makka la génnee àdduna moom ak ñu néew ñoo xamee ni ñi gëmoon nañ ko kon nag yonent yàlla Shuayb bu jeex na léegi nag gannaaw Shuayb bu mi ngi koy jeexalee ci inna fi zaalika naka nekk na ci xisaab yonent yàlla Shuayb ak nitam ña la aayatan kawteef buy fekki kartu nag yàlla
waaye wa maa kaana nekkul aksaruhum li gën a bëri ci nit ñi mu'minan di way gëm wa inna rabbaka naka borom sax la huwa moom al aziz mooy aji not ci nguuram ba xalak na yéeféer yi di woon yonent yëpp rahimu mooy aji yërëm ja ba yërëm na mbooleem jullit ñi gëmoon yonent ya deewuñ ca alkane ga bàyyi na léegi nag yonent yàlla Shuayb boog yonent yàlla Luut ak yonent yàlla Huud ak Saalihu Haaruna ak Muusa Ibrahima ak Noox muy juróom ñaari yonent yoo xam ne maanaam saar wi di Shuara tudd na leen di wax seeni jaar-jaar ak fi ñu jaar ak seen nit ñaar ñëwee di woon niñ leen ala teeg li ci aju jublu ci yokk xam-xam xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jublu ci tamit jàjji képp ku bon ku yàlla nattoo ngay bañ ku bon wala ngay wax lu bon jëmee ko ci doomu aadama fi ngay war a mujj ak loola loolu na yàlla jàjji la ca ak tamit gën a encouragé koo xam ne dafa nekk ci lu baax yàlla tamit dimbale ko mu bëgg ku baax di sonal ku baax di ko ñax ak màggaayu ki nga xam ne moom lañ wàccee ci moom alquran di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jublu ci tamit weddi ñett dañoo waxoon ne yonentu bi njabarkat la yàlla wàccee ci ay aaya weddi ne du njabarkat kaay leen ma wax leen njabarkat ni muy mel ñu wax ne yonentu bi buxaabakat la dafay buxaaba mu ne leen duwut buxaaba kaay ma wan leen buxaabakat ni muy mel ñu tëjee nag weddi gën a yonentu bi waykat la shaa'ir la poète la mu wax leen ne kaay leen ma wax leen maanaam waykat yi nañ la ñu mel ba ne wa shu'araa ba aaya ja jeex su ko defee nag loolu lay wax rek saar yu jeex moo tax mu ne wa innahu naka moom alquran la tanzilu rabbil alamina wàccee ak borom mindee fi la andi na tawkiid boole koog laam ga nasala wàccee na bihi ci alquran arwaxu jibril al aminu mooy kuñ hóolu ka moo ko wàccee ala qalbika sa xol bi ndax mooy moteuru jëmbu ji organe yëpp bi ci gën a màgg ci doomu aadama mooy xol bu mu ko wàccee sa xol bi rek dana rogaat ci sa jëmmu ji moo tax nag li takkuuna ngir nga nekk minal munzirina bokk ca ñuy waaree ña da ngay waaree di xuppe ñu la weddi ci safara waaye tamit di dëggal ñu la gëm ci aljana mu def iktifaawu xasaf maanaam mu bashirina ji nga defee ko nag bi lisaanin ci làmmeñ arabiin bay ko jug arab mu biinin bu leer nañ yàlla la joxee alquran ci langue arab nga joxee ko nit ñi tamit ci langue arab dafay weddi ñu wax ne yàlla da ko koo joxee ci weneen langue yonentu bi ne moo ko traduire ci langue arab kooku njumte la alquran ci langue arabe la bàyyeekoo ci yàlla waaye tamit ci langue arabe ci lay extrait ci sayyiduna Muhammad yàlla ne inna bi zalika naka nekk na ci loolu laayatan kaawteef waaye wa maa kaana nekkul aksaruhum li gën a bëri ci ñoom maanaam tamit di way gëm loola kon nag maanaam alquran a ngóob wa innahu naka moom alquran la fi suburil awalina nekk na ca téere ya ko jiitu woon tawreet signalé woon na ak ñëwam naka noonu injil signalé woon na ak ñëwam zabur signalé woon na ak ñëwam suhufu ibrahima noona bi ci tegu tamit awalam yàkku ndax nekkut lahum ñeexal leen ayatan di kaawteef an yaxlamahu bi partage ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube